Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bi ñuy sant julli sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu wéjur ñu ngeen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen baalax di leen baal wax dañuy àdduna moom dañuy rafetal rek moo tax ma jël micro bi joxe ko ndax àdduna noonu la moom mii ma jël micro bi léegi mën naa ne bi may dugg Sangalkam moom njëkk a dalal Sangalkam moom Baye Mor waaw moom njëkk a dalal fii si penc bi boobu élection des na at mu jël programme am tuddee ma ko dalal ma fii kon ma koy sant ak gërëm ndax àdduna lépp dañ koy rafetal ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen sant di leen gërëm bu baax yëkkati kàddu di jiital suñu nuyoo bi nuyu la chef du village de Sangalkam El Hadj Suko Diouf di ko sant di ko gërëm di ko yëngatu nuyoo si chef du village nekk si commune Sangalkam bépp ak délégué de quartier yëpp ak fu ñu mën a ne di nuyu imam Ayba mi jël kàddu fi moom it mu jël suñu yore joxoon ñu ko imam yi nekk ci commune bi yëpp rawatina Sangalkam ak imam Diop bi fi teew sànq ak imam Kébé di leen sant di leen gërëm di nuyu population commune de Sangalkam gépp délégation bi ma àndal du ma ci sori ndax lim nañ ko ba pare mais may ñaan sëñ bi seen barke maam ndax dañu ànd boo gis équipe la dañu naan monsieur le maire mais ñii loo mën ñoom la ngeen doon leen ñaan muy samay adjoint muy ay conseil nekk ay responsable politique ñu mag ma ci ay at waaye jël lépp jox ma jiital ma kon mën ngeen fay yàlla leen yàlla fay depuis 19 heures ñu ngi ci mairie bi donc sëñ bi dana moom bu ñu julee timis te man damaa fonk rendez-vous dama jul timis rek nekk si dem naa ba nga julli sëñ bi ñu ne ma déedéet boo julli sëñ bi bàyyi sëñ bi ñëw ngay soog a ñëw kon ñooñu maa ngi ñaan sa barke maam nga doon leen ñaan bu baax yàlla dëgëral leen sàmm leen aar leen ñu ànd liggéey pour l'émergence de la commune de Sangalkam di nuyu Serigne Moustapha Mbacké bu Goram di ko ziar bu baax li mu wax dëgg la ndax nit bala koy xam dëgg ngeen ànd jël avion yàlla dimbali ñu ànd tukki ma ak moom xam na man xam naa ma koy sant di ko gërëm ndax yàlla moo ñu boole ñu nekkoon commune Bambilor defe naa ne arrondissement bi fépp Serigne Touba ne xam naa la ndax ñoom ku si am bés ñun ñëpp teewoo ko ma gis ànd bu rafet bi ñuy ànd yàlla ko yàlla saxal su ma nuyoo sëñ Moustapha nuyu sëñ Mamour Bousso Bambilor di ko ziar bu baax a baax moom it suñu xarit la suñu lépp la di nuyu sëñ Moutara aussi bu Noflaay moom it di ko ziar maa ngi koy toog léegi nag sëñ bi man dama laa ko di gis mais ñu ngi ne man léegi mu ngi ci àll bi temps yi ci mbay mi donc moom ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax di nuyu aussi sëñ Modou Mbacke mi ñu toog suñu wet nekk suñu wéjur moom it bokk moom bés bi di ko ziar bu baax a baax moom tamit di rafetlu kàddu yi mu fi yëkkati di nuyu sëriñ Omar Mbacke di nuyu sëriñ Jili Aziz Mbacke di nuyu sëriñ Mouhamed Diatara ak suñu xarit suñu soppe sëriñ Am Diop man ko laajte léegi nii moom it sama xarit la sama lépp la ñu bokk wane muy le maire de Bambilor yàgg daje ak moom foofu yàgg teew bés yu mel nii mu nekk aussi jàmbaar ñëpp xam nañ ko nekk fële seen TV di nuyu sëriñ Saliou Samb aussi di nuyu sëriñ Abdourahmane Sibi bu commune di ko ziar moom it di wax ne ñu ngi koy jaale suñu wéyjur suñu xarit suñu conseil Aliou Mbaye ñu koy jooy ba boobu na pare buñu suba la 40e jour am yàgg na ma wax kan ñu seeti sëriñ bi ñoo xool ànd ñëw seet seen waaye yàlla moo yor lépp moo xam lii xew suba moo tax dama ne jamono buñ toll ñun kuy bàyyi sa bopp bàyyi sa bopp ak yàlla ndax moo yor lépp donc sëñ Abdoulaye ñu lay nuyu ñu lay ziar bu baax a baax a baax di fàttali suñu diggante ak yow di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax di nuyu sëñ Abdou Karim Fall di ko ziar bu baax moom it dañu wax si ñëpp mën nañ ko seede suñu xarit la suñu lépp la day jóge te ñëw fii ci commune bi seet si ma ñu jokkante ay kàddu siyaarante moom tamit di nuyu aussi sëñ Omar Bousso ak sëñ Mangor ñu fi taxaw léegi moom it jël kàddu nekk Noflaay moom it nekk suñu xarit nekk suñu lépp aussi li mu wax dëgg la ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax
du nuyu sëñ Abdou Karim Bousso bu Bambilor ak Cheikh Ibrahima bu Bambilor ak sëñ Saliou Dia bu Njar du nuyu aussi sëñ Fallou Mbacke bu Njaxaraat aussi moom it ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax du nuyu daal njëriñu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fi teew yëpp ku ñu lim ak ku ñu ñëwul ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen nuyu baax a baax a baax a baax ku ñu topp rek nga jégal ñu xam ne fekkee ne fa nga toog joxoo loxo jégalu nga ñaan yàlla suñu borom di beneen nuyu aussi daayira Maam Jaara bi nga xamante ne bu Sangalkam lépp lu sëñ bi nekk ñu ngi si muy présidente bi de suñu yaay soxna Yaasin moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax di nuyu njabootu sëñ Touba yëpp bàyyi ñu kenn di nuyu aussi comité pilotage bi nga xamante ne Baye Cheikh moo ko jiite ñoom nga xamante ne ñoo sama kër comme ni ko wax sama bureau seet si ma waxuma bés bi li mu wax dëgg la ma nekk bés bi jarul woon sëñ bi déplacé wu téléphone rek doyoon na ndax moom comme ni ko waxee rek yàlla moo ñu boole ndax man ku may àndal ànduma ak yow ngir politique ànduma ak yow ngir bëri àdduna rek ànd ak yàlla tax man noonu la ma yàlla bindee yow monsieur Baye dama leen di xam dem seen bés boobu déggoo monsieur le maire ndax responsabilité dafay jeex cër dafay jeex am na ancien maire ancien ministre ancien député ancien président de la République kon li am solo bay ànd ni rek ànd leen te yàlla tax man nag ku may ànd damay ànd ak yàlla amay ànd ak yow te yàlla tax waaye nag naka dëgg lal moo tax damaa xawoon na xarit rek peut-être kenn du ko gis si man mais moom su ma jàppee jàpp naa su ma bàyyi naa du ma jàppantu ku ma jàpp naa la ku ma jàpp nag dans le tête yàlla tax ndax ñu ay jullit lañu suñu ànd maag moom du ànd politique sama toogaay bi toogaay politique sama jëfante moom du politique bu politique jeexee li day sax daayu man kon sëñ bi maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm ndax boo jëlee sa bés ne ma bés bi jox naa la ko kon loolu dafa am ñuy wane te njëkk wul tey kon loolu bëgg nañ si ku ñu jóg kontaan nañ si yàlla mi yaa am fa yàlla fay ndax yéen comme ni ñu ko waxee rek ay njur daara ngeen ay régulateur social ngeen donc yàlla moo leen fa teg ngeen nekk fi nekk ci daara ji suñu njaboot na fa suñu rekk na fa suñu doom na fa ngeen téye ñu ko def si ñoom xam-xam muy daara yëpp nag ndax tey boo déggee imam daara moo tax imam boo gis daara nga génnee kon ñun ku leen jàppee rek jàppale na lislaam ku leen dooleel dooleel na lislaam kon lu ngeen nekk rek dañ say nekk jaamu ci yàlla kon sëñ Mouhamed ñu ngi lay seedal ne am nañu mbégte ci yow bu baax kontaan nañ lool ci yow nga nekk na ku oyof nekk aussi bu baax man ñëpp xam nañ ne taaliba Cheikh la mais defe naa ne loolu ñu bari naa ci ay kóllëre defe naa ne ba ma amee fukki at ak ñaar ba léegi maa ngi dem Touba mosuma tax dem magal Touba defe naa ne at ma weesu laa daa dem Touba te li ko waroon mooy dafa amoon ay xale yu waay nekkoon fii Sangalkam ci jamono inondation yi loolu moo ma tere dem Touba mais chaque année maa ngi magal Touba ndax ñun yàlla dafa def njaboot seen Touba seen bokk ndax defe naa ne fii Sénégal amul Tijaan amul Laayeen amul Xaadar ñun ñëpp benn lañu loolu mooy Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi di wax rek ne kontaan nañ lool ci bés bi lépp lu ci def rek xeeb nañ ko lépp lu ci def rek xeeb nañ ko di ñaan yàlla 11 mai bi nga xamante ne at mu nekk ñoo koy bokk at mu jot day gën a neex at moo day gën a yaatu yàlla yokk law di seede rek ne sëñ bi ñun am nañu mbégte tey teew fi koon bi yëpp nag ñëpp di wax ne rek ngeen doon ñu ñaan ndax responsabilité dafa diis bu la ko yàlla joxee rek sas na la ndax dafa am ñaari meer mu ne meer bi dañ ko fal juróomi at mu sant yàlla bu baax jël turu meer bi jiital ko boppam ñor ko ay intérêt ñor ko ak ñi mu àndal meer boobu am na ñu dañu meer boo xamante ne dañu fal yaakaar ñu on n'a pas droit à l'erreur leen rek mooy ñor mooy fexe ba ko muy Sangalkam am ndox mu doy fexe ba ko muy Sangalkam am courant bu doy fexe ba ko muy Sangalkam daañu am liggéey fexe ba jigéen ñi nga xamante ne tey boo jógee fajar ñooy nekk fii ñu ngi ci marché yi ñu ngi fépp yor kër yi loolu moo ñu tere nelaw loolu rek mooy suñu objectif bu ñuy solo ci politique loolu moo tax
mais ñun ñu ngi sant yàlla bu baax kon ngeen doon ñu ñaan ba mission bi ñu yàlla jël dénk ñu ko jël ci commune bi yàlla mën ko matale ndax commune bi xëy na ñëpp dëkk la woon mais léegi mën nañ ne juróom-ñaari dëkk la ak plus de 50 cités yoo xamante ne amagul dara kon tey liggéey bi yaatu na te découpage bi aussi biñ koy def aussi dañ koy def la présentation kon ñun dañoo fekk loo xamante ne day door war koo tabax mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax ruus ñoo dugg ci dëkk bi ruus ñoo jàkkaarloo askan wi kon li des mooy rek ñu taaxirlu xam ne ànd moo gis jàppal ma jàpp la mooy ñu dem sans la population de Sangalkam kon ñu ngi taalaat loxo ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bay la main dans la main bu defee défi yi suñu kanam ñu mën ko relever ndax défi yi bari na ndax bu ñu nee arrondissement Sangalkam ne commune Sangalkam xam ne tey fii mooy chef-lieu de l'arrondissement tey ñu ngi ci à 30 kilomètres de Dakar képp bëgg dëkk waaye fii ngay ñëw kuréel bi tey ci tur ci àdduna ñëpp a ngi koy bàyyi xel kon nag bu ñu àndee boole suñu doole ñëpp jàpp gën naa ne bu ñuy wax Sangalkam bu ñuy wax Sénégal commune yi gën a taxaw commune yi nga xamante ñëpp di leen envier duñ ci bàyyi Sangalkam kon ngeen doon ñu ñaan yàlla mottali mission bi mottali programme bi nga xamante ne moom lañ joxoon askan bi ñu mën ko mottale ñu ngi koy déroulé bu baax di sàkku seen ñaan ci réew mi ndax buñ ko waxoon bu ñu toogee fii yàlla may ñu kàttan ak bañ fekk bés bii danañu waxaat kilifa diine yi waxaat kilifa aada yi xoolal Sénégal yoon ñu jëm nii baaxul defe naa ne réew mi bu ñu ko waxee bu ko waxul ñëpp tiit nañu par rapport loolu bari na rawatina ñun politiciens yi kenn ku si ne yaa ngi xool sa intérêt ñun politiciens yi kenn ku ne sa intérêt nga jiital jël intérêt réew mi làq sa ginnaaw loolu nag buñ ko defee jur jàmm kon nag xeex bi ñaar nit ñuy xeex la am na ko tooñ coow yi am Sénégal am na ko tooñ dañu xool ci tool ñu nekk yaa toog kilifa yi boo ko toog si yow nañu fu mu jëm baaxul fi ma toog nii 5 heures ba léegi am na réunion moo waroon dem mais bis bu sa doon ci réunion bi kenn ku nekk yaa ngi réunion noo gàggalee sa morom kenn ku nekk yaa ngi réunion noo humilier sa morom est-ce que loolu mooy Sénégal war nañ dépassé loolu kon na kilifa diine yi wax ñu wax ak les politiciens moomu ñu réew mi man askanu kese moo ma ñor kenn moom yàlla suñu borom moom moo fi teg jaarale ko si askan wi kon bu ñu toogee dañuy wax li nga xamante ne mooy intérêt askan wi man benn parti politique tënku ma benn postal politique tënku ma li ma tënk mooy Sénégal li ma tënk mooy jàmmu Sénégal loolu rek moo ma ñor kon sëñ Moustapha li ma wax sànq lu am solo la mais coono nañu toog ñu waxtaan xoolal ñi nga xamante ne mooy acteurs politiques yi ñu waxtaan parce que ànd boo gis idée yi mën na bañ a converger mais nañu leen na rafet nañu toog ñu waxtaan kilifa yi toog acteurs politiques ñu oo leen ñu waxtaan parce que yàlla pare naa ki war a faru 2024 dina faru yàlla moo xam ne xew suba kon nañu toog waxtaan kenn ku ne la nga ne nga necca mais réew mi am jàmm mais li may gis ñuy daal baaxul kon nag kilifa yi wax ñu war a ñaan ñu waxtaan ñun politiciens aussi ñu xoolaat suñu toogaay xoolaat suñu taxawaay 90% des politiciens yi si ëpp kenn ku si ne sa intérêt rek moo la ñor moo tax ngay wax li ma wax fu leer laa ko teg dañu jël suñu intérêt nag fàtte ko xool li nga xamante ne mooy njëriñ Sénégal xool li nga xamante ne mooy si réew mi jàmm foofu la ñu toll sinon lii bu continuer yàlla xam na ne feneen la jëm feneen te li may wax fu leer laa ko teg ndax politique jàppuñu si ne am lu ci xam muy opposition bi muy pouvoir bi kenn bëggul sa morom kenn bëggul sa morom kenn mooy yaa ngi xool sa parti la mooy sa intérêt parti dañuy xool intérêt réew mi xool la mooy intérêt Sénégal foofu la ñu toll man loolu mooy sama xalaat ci wax ci te li may wax ñu ne naa kenn tënkumu li may wax dama kenn tënkumu mën na engagé kon fi ñu toll dañu war a joxante loxo mais da ngay jàkkaarloog nit ngeen nekk nga koy xool di ko ree fekk sa biir xool li ci ne safaan ci nekk ba pare saa bu ñu xëyee ne dañuy julli jaamu yàlla mooy gën a wóor mooy li nga yéene sa bopp yéene sa borom julli man yéene ma kenn safaan su ma la mayee léegi bu ma paree fàtte naa mën naa laa maye trop mais su ma la gisee fàtte naa billaahi wallaahi tallaahi jàppalu ma kenn dara kon nañ joxante loxo xam ne Sénégal ñoo ko bokk mais léegi fu mu jëm li may wax nii fu leer laa ko teg su bàyyi fi gën a suba fi
yàlla may fekk ak topp mais bu ñu toog waxtaan ak politiciens yi Sénégal fi ñu jëm baaxul parti au pouvoir seen biir ñu ngi reyante opposition seen biir ñu ngi reyante loolu def ne opposition seen biir ñu ngi reyante ñi de pouvoir bi Macky Sall dañ ñoom ñu ngi reyante kenn bëggantewul seen biir maanaam réew mi tey kenn bëggul sa morom bu la see intérêt nga la xool loolu moo fi ne kon dafa jot kilifa diine kilifa aada yi ñu toog ñu waxtaan li may wax nag mën a engagé maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp tey du ma ñëw fii te kàddu yi génn moo ma kon bañ a génne parce que Sénégal foo toll koo la wax waxal boo responsabilité politique waxal soo dee imam waxal soo dee kilifa diine waxal suñu bés dina ñëw ku nekk dañu daw foo jaar te loolu nag Sénégal mosu fee am digganteem Senghor moom mu ngi en 66 65 loolu amoon na fi te bu ñuy xefee dañ dalaat foofu bu ñuy xefee tuuti dañ dalaat foofu dama déglu interview Mamadou Dia dama koy faral di ko déglu ay kàddoom muy wax bi mu jàkkaarloo ak Senghor bi ko Senghor di tëj bi mu génnee parce que bu ñu ñëwee xool Sénégal xool Afrique xool ne wax ne ngir pouvoir ngir ay intérêt moom Senghor ñu rayante ba yàq loo xamante ne ëllëg Afrique wala dépassé fii mu taxaw di ko wax anam tey dem na ana Senghor dem na kon nañ delloo suñu xel xam ne yàlla moo fi ne mooy joxe mooy xañ mooy joxe lépp cër nag soo ko bëggee doo ko mës a am képp kuy xëcc yàlla dina jox cër dañ lay jox cër nga delloo ko yàlla dina jox cër mais képp kuy xëccu cër ñu mag ñu koy xëcc nag di fëkk seen dënn fa ñu mujj baaxul yàlla suñu borom mooy joxe cër moo joxe nguur moo xam ku ko neex mu nax ko man nag am naa foo far am naa fu ma féete te damay jël fi ma far ak fi ma féete teg ko fële danañ toog waxtaan pour intérêt Sénégal kon nag nañ dellu si xel yi sëñ bi maa ngi lay jaar di la wax ne boo waxatee ba fajar danaa toog ndax koo xam lu ma def noo koy def na ma def moo tax gàmmu Tiwaawan dafa jot nga taal sama oto ñëw sama kër Tiwaawan jaar si ma mu nekk réy ci man yéen ñi fi nekk ñëpp mu jaar sëñ Touba yi fi nekk yëpp sëñ Moutala sëñ Mamour ñoom ñëpp samay xarit lañ ñoom ñëpp li ma seede sëñ Mouhamed Mbacke ma nekk seede sëñ Moutala ak sëñ Moustapha Mbacke yàlla moo boole ñoom ma ànd ak ñoom ànd ak boo xamante ne du politique dama ànd ak ñoom te yàlla tax lu ma gëm nag laay wax sëñ Moustapha jërëjëf maa ngi lay jaar bu baax sama xarit nga sama lépp nga loolu xam naa ko mais nag da di koo xamante ne lu war a wax dangay wax dëggal bu ko laax dama naan toog njañ toog moo ko ni ko bëgg a wax lépp waaw ndax ku muy àndal si dëgg lay ànd ak yow loolu moom mën naa ko seede ci moom mais ut mairie bii amul lu ma diglu am lu ma conseillé bi may toog Omar Gueye moom moo ñetteelu moom mii bi may toog Omar Gueye moom la woo élection locale avant muy am na waxtaan nañ maa ngi moom yàlla ne maa ngi moom duñ jubboo day jaar nii ma jaar nii di dem élection yàlla jox ma commune bi te loolu am yàlla moo tudd loolu toog na ñaari pour ñu ànd maa ngi moom yàlla dogalu ko boobu yàlla nee na maa ngi moom du ñu ànd ndax bu ñu àndoon bu ñu àndoon xëy na deneen ñi moo tax booy bàyyi sa bopp bàyyi sa bopp ak yàlla suñu borom donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant commune Sangalkam góor jigéen mag ak ndaw di leen jéggalu ndax responsabilité dafa diis bu ñu ko dénkee sas na lu fi baax man la lu fi yàqu man la ndax yéen a jël li gën a cher dénk ma kon nag ñu ngi di jéggalu di wax suñuy buntu di leen tàllal loxo di leen wax ne ay ndaw lañu bàyyi leen xel ndax mën nga jóg pour defar fekk li ngay defar yaa ngi juum te xamuloo ko kon di wax rek ne joxaat leen suñu nopp ñu ngi leen di déglu képp koo xam ne am nga xaar bu rafet buy jëmale commune Sangalkam kanam tàllal nañ la loxo nga ñëw téye ñu ko ndànk ndax loolu moo ñu ñor ñu ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp loolu moo nekkoon kàddu yi di santaan sëñ bi di santaan taalibe yi di santaan mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. wante jërëjëf Moussa Lool Alpha macha allah kàddu yi am na solo tey teg nga ko ci ak nite ndax kàddu yi fa tabarakallah ñëpp a ko dégg waaye ñëpp la dugg ci seen xol ndax dégg gu mu dëgg nit ñi nag
man ngaa wax lu ne waaye boo waxee dëgg nag ak lu tege nit ñi daan ko xam boo waxee ngir sa intérêt personnel nit ñi daan ko xam waaye yow waxoon sa intérêt ku dëgg li nga wax xam ne askan bi rek la ñor ak réew mi kon loolu nga ñaan sëñ bi di ko ñaan yal na ko yàlla mottali wallahi ndeysaan Abdou Salam macha allahu rabbi bu ko defee sëriñ bi daa joxe ndigal ñu jox sëriñ bu baax bii nga xam ne at mu jot mooy tijji ci alxuraan ñu doog a joxe kàddu sëriñ bi moom lan war a jox mu tijjil sëriñ bi ci alxuraan ñu doog a jox sëriñ Mohamed Mbacke Abdou Salam le communicateur traditionnel sëriñ Khalid Gueye sopp na bi sëriñ bi ñoom say sopp lan Touba la jógee ànd ak soxna Bintu Mbacke bu baax nii di ko rek bokk waaw nga xam ne alxuraan ji bu jibee dootuma jëre ki kàddu ndax sëriñ bi rek la ñuy jox kàddu waaye kii toog mam balay sa la ñu jox sonante kan mum sali doo mum daam buri sàmba mum balla mbërgu sana bagay mum dem ma maxtaarum daa mu am ci ñëwul wax ndeysaan ndeysaan yow bu jànkat yi waxee ñii waxtaan wax jiwal yi toog ne boobu ba léegi yëkkatiwul sunu kàddu dafay nuru la leen yow nag ki noppi ci yow kenn rek la sëriñ saa yi sama fan jaxate sëñ Bamba dafa woon maam Thierno ba mu ñëw mu jox ko téeméeri dërëm mu gudd ni ko toll soo xam ne mu tollee ko mu yàlla mu dem buy Thierno fekk bu sëriñ Modou Assa Jaxate buy bàgg di jàng alxuraan ak xasaay mu jël soxna fan jaxate indi sëñ Bamba jël soxna Mariama indi sëñ Bamba jël soxna Asu indi sëñ Bamba dëkk ko soxna Mariama Jaxate am ci Cheikh Abdoulaye sëriñ Souhaïbou yabalaat ko mu dem wénu jaxate mu dëkk ko soxna fan jaxate Moustapha baa xam nga ni soxna fan jaxate bi ñu koy indee si sëñ Bamba amul sëriñ saa yi doomu de am naa Abdou Khoudous Tayratu Abdoul Baaxi yàlla nga di sëñ Bamba ni ko demal toogal di nga toogal fii ba buntu bi taxaw moo dul xudu sama rajo muy sa waaja oro taxa jaxate maamam Moussa Lamine Yoro yéri tàgg caam ay min tàgg caam masa tëbin tëddum bara di ka xëy njaay sëriñ Saliou mag ñu woo kan la ko waree tafsir la am satu soxla tey kan la ko waree tafsir la bala soxla tey kan la ko waree tafsir la mayam soxla tey kan la ko waree tafsir la wala bale sibiri si mbàkke maa xarit burum nit ñi ma ko tal sëli sin ba xaarit sawa moo jax jaxal jekki jox jax ji tax fu ne jax jaxal ji jax jax ji tax fu ne jax xaarim borom juwaay yi faaw moo wax la lii mbala barakallah damay gàttal ndax yëfi géwal la daa war a gàtt ndax fi ne yow rek la ñuy xaar bàkki nga ñaan yàlla na fi yàgg ñëw yàgg la lay fekk amiin nga yàgg noo tere yàgg noo dimbali ci sa baatin ndax nag am na lu nu dégg te am na lu nu déy te ñun nag ay géwal lañ toogul noppiwul lu baax rek la ñuy séntu lu baax la ñuy dégg fa tabarakallah macha allah kontaan na suñu xol seen jërëjëf le communicateur Abdou Salam Ndiaye Seydina wa Mawlana Muhammadin ndeysaan بسم الله الرحمن الرحيم يا الرحيم بالمنابعات والله مستعان قوتي وقويا قصيدتي فقط قصيدتي فقط waaw
ndeysaan jërëjëf ndeysaan jërëjëf amiin waay amiin waaw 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 jërëjëf waaw jërëjëf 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 waaw loolu mënul war a ñàkk yow teel nga fi ñëw dal ànd ak Baye Fall baax boobu yoroon rajo yi wax dëgg yàlla tabarakallah loolu moom mënul war a ñàkk tabarakallah lu am solo la bu ko defee kon sëñ bi nga tijji ci alxuraan rek si moom la sëñ Mohamed joxe nga def ko bu ko defee ñu àggale programme bi bismillah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس طلعت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاء طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت yéen xamu na ngeen ko organisé woon kon nit ñi ree nañ bu nag بسم الله الرحمن الرحيم kon dañ ñu dajale ci daara ji rek ba reer foofu wala ñu nekk kër Yaasin reer foofu rek jeex إذا الشمس طلعت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاء طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت ndeysaan
sëñ Tuubaa indi leen addiyee sëñ Tuubaa alxuraan mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na li ñu moomee dara lépp moomee naa ko alxuraan te moo ko def jëmm ji moo tax ñu daje fii indi leen addiyee sëñ Tuubaa jox ko kii jàng alxuraan boo joxe woon nga toog foofu bàyyi ñuy joxe waaw indi leen addiyee alxuraan bi ba noonu amul yàlla ko yàgg jàpp waaw barakallah dañuy joxe xaalis waaw toog leen di xool ndeysaan ndeysaan sëñ Alaaji jaajëf Diouf jërëjëf jaajëf Baye Fall Diouf jërëjëf الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى بعث ربك خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى شيء ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر أما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم الله أكبر waa kay jërëjëf fa tabarakallah loolu am na solo lool wax dëgg yàlla waaye sëriñ bi bis moom nii rek la mën a demee wax naa gars yi léegi ne leen yéene ji bari na lool ndax sëñ maam nag am na ñëpp sëñ Taw Bari ma nga ne jóge ba Thiès sëñ Dame Faye moom itam ñoom ñëpp waaye nee naa leen bis bi xat rek waaye sëriñ bi ñëpp la amoon yéene jox la taa nga taxaw fii yëkkati xasaay ndax wax dëgg yàlla yéen ñëpp ay kóolóore ngeen waaye nag yëf yi jeexagut bismillah kon nanu teewlu kàddu yi Serigne Mouhamed Mbacke yi dañ ñëpp teewlu bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul na ñëpp wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bu ñu mënee du taxaw sax def ko baax na jërëjëf Serigne Touba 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 jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fii lool te may ko ak wér noonu nii itam lañ koy ñaanale a Cheikh Salih mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afiya ci kaw suuf yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba li mu yéene lépp mu def ko te def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. ñi ngi ñaanal it mboolem ñi nga xam ne ay njiit lañ ci di wommate ci yoon borom dëgëral leen te dimbali leen ñoom itam te yàggal leen ci kanamu njaboot yi. mbokk yi nag ñu ngi sant yàlla bu baax ci jataay bi waaye li ñu njëkk a def ci jataay bi mooy jéggulu ndax wax dëgg yàlla biñ fi toogee ak tey daanaka xam naa ne 4 heures de temps moom mat na ko. ñu ngi koy jéggulu bu baax waaye di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yi kilifa yi fi teew yaakaar naa ne lim nañ leen. waaye am at ba at daanaka lu mel nii rek am at ba at lay am muy 11 mai fii ci place Malick Ba waaye ki nga xam ne moom la sëñ Muntaxa yabal muy sëñ Abdul Ahad nga xam ne suñu doomi ndey la waaye itam ku ko xam na mel ca kër sëriñ ba waaye itam waajuram wu tedd wi di lépp sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Lappe sëñ Abdoulaye jokkoon ak sëñ Muntaxa wax ko bis bi sëñ Muntaxa daal ne ko bu jegesee ñu fàttali ma ko mu waxaat ko ka sës ci sëñ Muntaxa muy Seexuna Silla bi mu ko waxee mu wax ko mu ne ko nag dama bëgg nga yabalal ma ca ne ko maa ngi koy ànd ak moom te maa ngi ko ci ñaanal. suñu kilifa yi itam di Cheikh Salih moom itam bis bi li ma koy wax rek dama koy wax ne ko suñ ko doon def nga ne ñu bàyyil nga bàyyiloo na ko ñu bàyyi ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin saa yuñ koy def da ciy ànd ak noonu gunge ñu ko ay ñaan ba noppi yabal mboolem taalibe yi ak njabootu boppam gi nga xam ne ay doomam lañ ñëpp ndax maanaam sëñ Abdul Rahman moom mu ngi noonu teew ak sëñ Fallu ak sëñ Abdul Aziz ak soxna Maam Binta ak mboolem seen rakk yi teew yëpp waa kër sëñ Aziz yi itam nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom itam kenn desul ñoom ñépp a ñëw ku sëñ Aziz jur rek ñëw nga sëñ Abdoulahan Mbàkke jëloon seen kaddu di ci wax di yëkkati kaddu yu rafet yooyu te sëñ Abdoulahan moom laa def muy jëwriñu kër sëñ Abdou Aziz moom itam mu am taxawaay lool ci kër gi am ci yéene lool ak Pastef bu mat sëkk sëriñ jiir yi itam ànd di magam nekk it moom itam ku jàmbaare ci suñu wet nekk koo xam ne itam lépp loo xam ne rek luy sagal kër gi la ak lu yaatal la ma nga cay taxaw kem kattanam kon ñoom sama rek yëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm waaye itam sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne suñu waajur la ñu ci fàttali ko ndax bis bi bañ ko dalee def ak léegi dañ doon def ne
mboolem ku suñu aafe jur sa waajur dañ la ci fàttaliku. am na ñu ko jot a def ku ci mel ne sëñ Modou Alima ak sëñ Modou Ummi Jaxate ak ñeneen waaye sëñ Ibrahima ndax dañ ne dañuy tàmbalee ci suuf jëm ci kaw sëñ Ibrahima ci doomi sëñ aafe yi nga xam ne ñi leen ci mag taxu koo bari lool ca la bokk. sëñ Ibrahima nag li sëñ Murtala mi yéen kaddu wax ci moom mën naa wax lu gën a gudd bu baax ndax xañ na maanaam bi ñu jot laata ñu jot sëñ Murtala dañ koo yeex a jot waaye amoon nañu yéene am yeneen yu ñu ci def yoo xam ne dana gën a jotal ba kuñ ko jox da nga ko mën a liir ba lu mu gàtt nga mën a xam ci moom loo xam ne da nga ko mën a jariñoo. waaye itam njabootam gi Serigne Modou Mbakke mi nga xam ne ci barab bii moo fi mag moom moo teewal mboolem kër sëñ Ibrahima gépp teewal sëñ maam mi nga xam ne mooy xalifa kër sëñ Ibrahima teewal mboolem njaboot gépp waaye tamit ko sëkk nag muy sëñ Modou mii ku ko mate sëkk la ndax waxuma la kër sëñ Ibrahima gi bokk waaye sëñ Modou maanaam ñi mu tollool jamono koo ci gën a fonk mbokk amul ndax at mu jot dana dajale mboolem njabootu sëñ aafe gi di leen teral at mu jot da koy def te ba mu ko def yàgg na loolu nag bëggu mbokk ak bëgg a dajale mbokk bi ak bëgg a gisante ak mbokk bi xam ne jot amul loola rek moo ko waral te itam dëgg yàlla lu baax ku ko xam-xam ne lu baax rek moo ko ñor nii ñu amee sampee daara noonu la sampee daara yori donga ami tool ne ci li mu war a nekk li ñuy wax naan ab sëriñ daal jàjju ba jàng julli bay mooy jàng ak jàngale ne ci jaamu yàlla gi ak tool yi loolu moom ma nga ca bu baax yàlla na ko ci yàlla saxal te dëgëral ko waaye itam njaboot gi ma bokkal tund wii ñuy xidmatul xadim buñ ko waxee tund wii suñu soi jël seen kaddu ñoom itam wax dëgg yàlla kaddu yi suñu soi jël làmboo na lu bari daanaka suñu soi moom la mu wax daanaka du mën naa wax ne mën naa ko dugal ci sama biir wax waaye njaboot gi nga xam ne ci barab bi ñoo fi teew ci kilifa yi sama xarit sëñ Abdourahman Sy bi di kenn ci man nga xam ne amoon naa yéene sax mu jël kaddu waaye wóor na ma ne bu ma ko joxoon kaddu dafa xam àddina ba wóor na ma ne du ko jël man xam naa loolu moo tax ma tay fay nekk di ko sonal mu naan ma du ma ko def ak dinaa ko def mu naan ma du ma ko def ma naan ko di nga ko def temps boobu moo tax ma ne naa ko jéggal waxaaleel ko muy sama xarit nit koo xam ne jikko ju rafet la yor moom si Abdourahmane Sy bi dëgg yàlla lu ma nekk mu ànd ceeg ñun laata lii bis bi di xew ñëw na ca kër ga yëkkati ay taraanga yu bare jox ma ko bi muy ñëw itam ànd naag mboolem njabootu boppam ak i taalibeem waaw ànd naag ñoom ak muy Cheikh Magay Sy bi ak sëñ ba mënuma leen a lim ndax dañoo xaw a takku te boo duggee ci lim rek du sotti waaye Cheikh Abdourahmane Sy bi ñu ngi lay sant cant bu wér ci suñu xol waaye ñu ngi lay gërëm bu baax suñu diggante ñëpp a ko xam waaw sëriñ si daanaka lu ci bari buñ bëggee xam ne yaa ngi fi wala yaa ngi Touba wala yaa ngi ca tool ya man lañ na ma sëñ Abdourahmane ndax mi ngi fi keroog bi ñuy jàll ji Aline Mbaye loolu lañ ma wax ne ma ndax sëñ Abdourahmane a ngi fi ma ne leen ñaari fan yi de déggante wuñ daanaka li ñuy toog te gisante wuñ wala déggante wuñ bariwul dëgg yàlla loolu nag déggoo bu mat sëkk moo ko waral Cheikh Abdou Karim Fall itam ni ko sëñ Maam Góor Thiam waxee noonu la demee Cheikh Abdou Karim Fall doon koo xam ne moom itam ba ci liggéey bii ak njabootam ànd nañ ci bu baax a baax ñoo xam ne ñu jàmbaare lañ ci wàllu xeeti waañ wi ñu ci ay Baay Faal yu jàmbaare lañ ci wàllu waañ mu yabal leen fi ñu ñëw ànd ak mbokki taalibe yi dëgg yàlla ñu liggéey ko ba mu mucc ayib ñu ñëw ñaanlu ma ñaanal leen ñu daal di dellu seen bu Karim ñu ngi lay sant ci loo yëg ak ci loo yëgul ndax yow Baay Faal ga te njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu nga nekk ci seen wet doon Baay Faal di ko doxin bu mat sëkk tey nag li Maam Góor wax dëgg la kóolu te dafa diis nit bu la wóoloo ba jëru njabootam jox la kooku moom la ma la waxan dama ba nga may jox njaboot gi dama la wax ne la nga ñaanal ma rek
ba sa yéene mat sa yaakaar bañ a tas waaye sama kem kàttan dinaa ko ci def waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne suñ borom dogal na ne dugg nañ ci suñu loxo ci alhamdulilah ci jàmm loolu ma delloo la ko ci jàmm waaye itam gisoo ci dara lu la naqari loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax di la ci gërëm bu baax it nag waaye di sant bu baax sëñ Xaadim Fall mi nga xam mi ngi jóge Parcelles waaye di sant bu baax PR mi nga xam ne suñu wëllëre la boo xam ne suñu mbokkum taalibe la di ku sori ci suñu xol at mu jot mu ñëw ànd ak njabootam ba noppi di ànd ak ñun ci bis bi di ci yëkkati ay alalam di ko ci def bu baax ñu ngi koy sant di ko ñaanal te di ko gërëm bu sañoon sax duñ tudd turam waaye nag ala kulli alin dafay am loo xam ne rek maanaam taraanga moom taraanga rek la ba préfet ba ki démb maa ngi la koy wax daf maa woo ne ma nag ma santal PR ndax xam gi mu xam ne xam naa la ko moo tax dimbali na ma loo xam ne defal na ma loo xam ne xam gi ma la xamoo moo ko waral loolu nag ma ciy sant yàlla bu baax waaye di la ci sant di la ci gërëm waaye may sant bu baax itam Alaaji Masamba Gaye mi nga xam ne professeur la nekk fii ci Kër Ndiaye la mooy tamit suñu taalibe di suñu xarit bu baax nga xam ne defe naa bi ma koy présenté maire mi ngi maanaam Ibrahima Alsoin Thiam mi ngi naan ko ne ko mooy moo ne namat ne ko mooy sama professeur nga xam ne borom xam-xam bu mag a mag la wax dëgg yàlla di ko oyof di ko baax koy sant moo ko soxna Mariam leen sant leen gërëm waaye itam sama waajur wu jigéen bi bàyyi ko Touba ànd ak délégation bu bare maanaam xam naa ne kayit wa damaa wadd ndax man xam naa yoru kayit damaa jafe lool waaw damaa wadd moo tax xam naa du ma mën a lim ñëpp xam naa bu ma tàmbalee lim ñëpp moom fajar fi la may fekk kon soxna Njóoba sama yaay nga jéggal ma waaw maire nee na mi ngi lay nuyu bu baax waaw mi ngi lay nuyu waaye nuyul naa la ko sama biirum nuyoo moom su ma ko nuyoo rek yow nuyu ko benn la waaw waaye kon ñu ngi lay nuyu bu baax yaa ñi nga àndal ñëpp ndax mbokki neen ñi nga àndal ñëpp ay mbokk lañ waaw ndax ñii jóge nañ Mbàkke ñii jóge nañ biir Touba ñii jóge nañ Louga ndax fii mu ku ne dafay nekk ku ne ngi fi barab bii ñi fi nekk kenn ku ci ne su ma nee ana ku jóge Casamance dana am ko tàllal loxo jeex na bu ma nee ku jóge Thiès dana am ko tàllal loxo su ma nee ku jóge Bambey dana am ko tàllal loxo dégg nga su ma nee ku jóge Ngoye dana am ko tàllal loxo su ma nee ku jóge Ngoye Mbayar dana am ko tàllal loxo dégg nga su ma nee ku jóge Kaolack dana am ko tàllal loxo dégg nga maanaam dëkk yi bare su ma ko waxee dana am ñu tàllal seen loxo fii ku ne dafay ñëw moo tax dañuy jéggulu ci maanaam lim bi tëngéej gii rek ña fa jóge kenn xamul nañ toll waaw tëngéej gii ma jege nii rek waa daayira yi ñu ci bare ñu ngi sëñ daam bii nii toog benn ci moom waaw waa daayira Fathu Mbadimul baax yi daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi yeneen i daayira Xidmatul Xadim bi daayira yu bare fii maanaam alhamdulilah rabbil alamin te ñëw ci bëccëg gi dellu it dañoo bari lool ci ay kilifa maanaam muy mbokk gi ak ñoo xam ne it ay kilifa yeneen xeeti kilifa rek ñoo xam ne dañoo ñëw amee ngànt delluwaat ndax tey ku ne xam na ne maanaam xam naa ne lii monsieur le maire wax ne koo xamul nu mu lay def na ko defa tax loolu xam naa ne moo nekk te man nag dama jàpp ne yéen lii da ngeen ma ko lebal waaye man jàpp naa ne lebalu ma leen ko ndax li tax ma jàpp ko mooy damaa xam ne bisu 11 mai daanaka bisu ordinaire rek lay toog bisu man jàpp naa ne bisu ordinaire sax amul waaye bis la boo xam ne nit ñi dañuy liggéey du bis boo xam ne bisu feet lay doon wala nit ñi dañ ci du liggéey muy lu mel ne samedi dimanche lu ci bare bisu altine lay tombeel wala talaata mbaa àllarba mbaa alxames te damay gis ne bis bu mën a tombeel day mel ne bisub gaawu la ndax nit ñi dañuy bàyyi seen yitte waxtu bu ma leen soxlaa waxtu wa ma leen ko waxee dañuy bàyyi liñ jàppoon ñëw ànd ko man waaw loolu nag sant naa ci yàlla waaye may nuyu bu baax nag
maanaam fu waay mën a bàyyi ko maanaam lim bi damaa bëgg ngeen jéggal ma ko te yàlla rek tax waaw loolu maa leen ko ñaan ngeen jéggal ma lim bi te yàlla rek tax waaye ngeen may ma gan ñii nga xam ne maanaam ñoom ñoo fi nekk ñuy waa kër monsieur le maire Pape Sow muy commune bi ak mboolem ñi nga seqal commune bi ànd ak ñoom ci bis bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ndax ñoo bokk dëkk bi dëkk yi ñu rafet lool ci waxuma la jëmmi moom mii ndax moom Pape mii ba ñu yàlla di boole booba mbirum politique xewagut ndax jàng yi moom ñëw na ci benn bés dafa ñëw toog ca gannaaw te booba dafa jiital taraangaam ñëw toog ci ginnaaw ma ne ko waa Pape kay ngaa ñëwee nii ci kanam mu ne ma yii samay kilifa nekk foofu ci kanam ma ne ko waaw nekk ci ginnaaw de day tax nga jiitu rek waaw ma daal di koy fay bàyyi bi nga xam ne bi muy dem sax yëguma ko dafa roccee ko rek daal dem nga xam ne mësta nangoo feeñ ci dara waaw mësta nangoo feeñ ci dara kaddu yi mu doon wax ci wàllu maanaam yàlla mooy dogal loolu moom xam na ci dara waaw ndax xam naa ne mësta jéem a xëccu dara mësta jéem a wane dara itam waaw yàlla moo dogal bi wàcc ci kawam dogal nag bu wàccee ci sa kaw la koy daal di nangu rek loola mooy yoon wi leneen la ca dolleeku itam mooy bi nga xamee ne maanaam bala nga agsi foofu damay wax ñi mu àndal nii di càmm yi ne sama wet ndax wax dëgg yàlla wala fi dañoo wax ne ci biir ak njaboot day mel ne da nga ci am ñoo xam ne say féete la ñuy doon maanaam nga xam ne say nit la ñuy doon nga xam ne maanaam da ngeen seq jàmm seq salaam mooy ko ci mel ne Ibrahima Thiam mi sama wëllëre la bu baax dëgg yàlla di ku rafet jikko fa tabaarakallaahu sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax maa ngi sant bu baax itam soxna Abi maa ngi koy sant bu baax ndax moom itam ba ñu yàlla di boole booba itam yii xewut waaw yàlla dogal itam lu mel nii am waaye itam ni ñu koy waxee maanaam Pape mii xam na ne ñun duñu ay politiciens ñoom ñii xam na ne ñun duñu ay politiciens ndax man dama jàpp ne politique ki koy def mooy ki adhéré wu ba noppi bokk ci parti ba noppi am carte ba noppi di doon bokk ci membre yi di dem réunion man jàpp naa ne kooku mooy politique waaye bu fekkee yow jëndoo benn carte adhéré woo fenn maanaam daanaka maanaam sa xalaat rek nga am xanaa ko ne ci réew mën a am xalaat mën a am say gis-gis waaw loolu moom yaakaar naa ne bu fekkee boo waxee nag sa gis-gis ñu ne da ngay politique kon nag yëf yi dana xaw a doy waar waaw waaye wax dëgg yàlla ñoom dañoo ànd ngir yàlla ànd ngir déggoo ànd rek maanaam te war a ànd loolu mooy moo ñu boole te itam bis bi itam yàlla dimbali ñu ci defal ñu ci tawfeexu gi itam yokkute it am ci ndax def nañ fi maanaam maye deret loo de saa waaw maye nañ fi deret wax dëgg yàlla nit ñi itam sawar lool ñëw nga xam ne am na ñoo xam ne sax ba ngëjee maye deret yàggul waaye dañoo bëggoon a mayewaat biñ leen ko gàntalee am na ñoo xam ne neexul leen dañoo wax ne ñoom garawul nañ mayewaat rek nga xam ne ñoom ñoo lànk ne leen loolu duñ ko def waaw nit ñi ànd ci xeerte lool te yaakaar naa ne loolu bokk na ci maanaam njariñ la te ak jaamu yàlla la dëgg yàlla kon ndax yow mi mayee deret xamoo ba xam boo ëllëgee deret jooju da nga ko soxla waat waa wala déet xamoo ba xam ki koy soxla sa yaay lay doon waa wala déet xamoo ba xam sa baay lay doon waa wala déet xamoo ba xam sa mbokk mën a jege la waa wala déet waaye def te yàlla tax moom dafa lu am solo dëgg yàlla kon nag yéen ñu yombalal ñu mën a def loolu ñu ngi leen di sant leen gërëm Racine yow itam ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waaw waaye nag wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal ñoom xam nañ bu baax te ràññee bu baax maanaam bu baax ci lépp te itam man côté bi may waxee rek Pape mooy jàmbaar nga lool wax dëgg yàlla ndax bi nga yoree dëkk bi ak léegi yàggut waaye wax dëgg yàlla yaa ngi góorgóorlu sa kem kàttan waaye itam mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom ni nga ko waxee wax ne li la ñor mooy xale yi am liggéey
loolu moom ñun daa bokk ci suñu yittee waaw bu ñu sañoon xale yi ñu àndal am na ñoo xam ne jàng nañ ba ami diplôme waaye am na ñoo xam ne jàppuñ ci maanaam ci dañuy xëy di góorgóorlu te daanaka demeewul noonu moo tax bu ñu sañoon doonte kenn la wala ñaar wala ñett waaw boo gisee buntu nga jëlal ñu leen waaw loolu daal maa ngi koy dagaan bu baax baax dëgg yàlla waaw ndax ñoom ay jàmbaar lañ maanaam jàng nañ ba toll fi ñu war a toll waaye daal wax dëgg yàlla léegi daal moom rek moom noonu waaye loolu maa ngi koy sàpp ci yow waaye itam di la ñaanal it nag bu baax dëgg yàlla di ñaanal ñi nga àndal li nga wax ne liggéey équipe la loolu moom dëgg la maanaam ngeen gën a góorgóorluwaat te gën a àndaat rek gën a nekk benn te xam ne dëkk bi maanaam dañoo war a ànd liggéey ko maanaam bu liggéey jotee daal dañoo war a ànd liggéey léegi nag bu ko defee loolu mooy tax ñu xam ne dëkk bee ñor li nga wax sa discours bi daanaka dafa doy sëkk sëñ Moustapha discours bi yéen ñaar bu ko maanaam dafa mel ne rek li ma ta wax ci wàllu mbirum àddina yéen wax ngeen ko waaw moom sëñ Moustapha wax nañ ci ni kilifa war a comporté woon ni kilifa war a mel yow nga ñëw wax ne kilifa ci boppam dafa war a sànni ay intérêt boppam fële jël intérêt réew mi teg bu loolu amee rek jàmm na ñooy te loolu mooy dëgg buñ jiitaloon intérêt réew mi ci suñuy intérêt kon moom maanaam li waaye nag day am loo xam ne doomu aadama la yàlla bind noo xam ne rek ak matadi da koy jege ak nangam waaye dafay am loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax ni nga ko waxee àdduna amul solo te li nga wax ci Mamadou Dia wax ko ci Senghor tey lañ doon xëccoo ci seeni intérêt ba fa mujjee nga xam ne kenn ku ne génn nga àdduna tey maanaam ñu jox Ablaye Wade ba Ablaye Wade jeexal nekkatu fi tey Macky Sall nekk fi te Macky Sall bu subaa dafay jóge keneen ñëwaat kooku dafay jóge keneen ñëwaat waaw kon nag day mel ne li ëpp solo rek da ngay fexe ba jël intérêt yooyu mi jiital ko def fi loo xam ne ëllëg ki si biir dana doon mooy wu rafet bu ko defee itam ni mu ko waxee Omar Gueye mi nga xam ne itam ñoo dëkk te Baye Cheikh maanaam yëkkati kaddu yi jiitu doon kaddu yoo xam ne matale na sëkk maanaam ñun duñ fàtte démb ñun ay gor lañ te itam duñ fëkk jëf maanaam bis bii lu ne la ci daan daj wax dëgg yàlla jàpp ci ba ci ren ji it jàpp na ci yónni na magam soxna Ndeye Awa Gueye mu ànd ak Mamadou Faye ñëw fa mu yëkkati xeewal xaalis jox ma ko ànd ak ñoom ci bis bi wax dëgg yàlla loolu it ñu ngi ko ci sant ñu ngi ko ci gërëm wax dëgg yàlla te itam ni ñu ko waxee rek maanaam lañu ci jublu ci boole gi nga xam ne dañ ko koy honoré tudde la ko lañ ci jublu du dara lu dul ndax wax dëgg yàlla maanaam suñ la ko tuddewut du teree lañ ca war a def da nga ko def moom suñ ko honoré wut du teree moom lañ ca war a def dara ko rek maanaam honoré gi jubluwuñ ci maanaam bëgg ci maanaam luñ amutoon wala yàlla di jubluwuñ ci loolu waaye dañ koy def ngir kóllëre wala ne la kat bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Saliou di bis bi nga xam ne moo gën a rëy ci at mi ci li ñuy def ñun nga xam ne suñ bisu bopp la nga xam ne ñi ma xam ñëpp xam nañ ne damay wax ne bis bi man ku ma ci gis dinaa la jàpp beneen jàppin woo xam ne bokkut ak jàpp gi ma la jàppoon ndax dinaa xam ne yow mii kat ñor naa la te nit nag boppam rek la am waaw ndax kat sëñ Malick Ndiaye la ñuy nettali ne dafa amoon tudd ñëw ci Serigne Touba wax ko Serigne Touba ne ko demal nga tudd ko te tudd ko ki nga gën a bëgg mu dem tudd ko boppam waaw bi mu ko tuddee boppam ñëw ci sëñ bi waaw sëñ bi ne ko ana yow ana tudd nga mu ne ko waaw mu ne ana koo ko tuddee mu ne ko saa bopp mu ne ko loolu xel mu rafet nangu na ko mu ne ko waaw mu Mbàkke mu ne ko kon sa bopp nga gën a bëgg mu ne ko waaw mu ne ko kon ana loo fi def mu ne ko bëgg saa bopp tax ma ne fi di ndax li nga ma mënal sëñ bi ma ko mënaloon saa bopp damay toog waaw kon nit maanaam boppam rek da koo jege nit daa bëgg boppam lool te nit nag mënoo koo defal lu gën yëg ko waaw nit mënoo ko defal lu gën yëg ko doomu aadama ku ko yëg rek la bëgg boo ko yëgee rek moom daanaka li nga bëgg ci moom lépp yàlla mën naa dogal nga am ko moo tax nit ñi nañu dolli loolu yëg-yëg nit nag kenn ku ci ne lay ak na la yàlla bindee am na ñoo xam ne yàlla moo leen bindee ñu nuru ko gàtteñlu waaye gàtteñlu woon am na ñoo xam ne xaj na maanaam ci seenub yarin maanaam ci lañ jëlee noo xam ne xaj na maanaam duggante du leen du yomb
am na ñoo xam ne itam ci biir duggante dañuy gis leen naqar ñu découragé ba duñ sawar ci ab duggante. waaye nag nit daal ak lu mën a xew doonte dañ lay nax doonte maanaam yaa ngi am yu la naqari waaye du tere yow la nga war a def sax ci da di ko def rek yéegal doomu aadama yi li nga yéene sa bopp yéene leen ko ni la ko yàlla sante yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale ko noonu loolu daal loo ci mën a def ko sa kéemtulaay kàttan. jataay bi nag xam naa ne lu ñu téye nit ñi lu bari waaye ñi ngi dañ duñu faaw ñu waa waan wi ñu sant leen gërëm leen muy daayira Maam Jaara bi ak ñi newoon ci waan wi ñoom danañ leen sant cant koo xam ne amul ab waaye ma sant bu baax itam Fatou Mbay mi nga xam ne moom jali maanaam waa kër jali buuba Njaay jali moom ñoom itam at mu jot dañuy togg ay xéewal yu murite at mu jot andi ko andi ko ngir sax suñuy gan ñoom itam wax dëgg yàlla loolu nga xam ne ñu ngi koy def te yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi yàlla fay leen ci ngeen di fay te it man ngi yàlla yokk dem naa ba ren sax ma ne ko jéggal naa la ko ndax da ngeen a am xew waaye mu ne ma ak lu mën a xew man dinañ ko def man te ñàkk ndax lu baax la loo xam ne def ñu ngi koy def mi ngi jig kon loolu dañ ko saxal beneen ba ci topp it waa kër sëñ Saliou yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu bokkoon daara nekk xel ko ñoom itam wax dëgg yàlla ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ndax maanaam fañ bàyyi koo sori na Touba sori na seen jëwriñ ji di Abdoulaye dafa war a takk soxna te xam naa fi moom xam naa bu ne woon Touba moom waxtu bii dana fekk muy jokkoo ka ak lee wala bu kër soxna sa jegee xam naa sax waaw waaye ndeysaan bu bàyyee yooyu yëpp ñëw fii ci ànd ak mbokki taalibe yi loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant bu baax ak ñi mu àndal ñëpp. waaye itam dañuy sant wax dëgg yàlla bu baax sëñ Babacar Sakho ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ak itam moom itam wax dëgg yàlla waaw Pape de nee na jàmbaar la ndax wax dëgg yàlla lii muy def ñoo ko waxee maanaam ñun dañuy door a def bis bi maanaam soxna Yaasin moom ci njëkk a jox am xar ca déwén sa moom sëñ Babacar moomu am xar la andi bu ñu ko indee ca déwén sa mu andiw nag boobu ba tey saa yu jotee dana ma jox aw nag wax dëgg yàlla loolu nag dinañ ko tudd ndax teraanga la joo xam ne am mu jot mu def ko kon dañuy ñaan suñu borom mu gën koo man waaw te itam yàlla rek a tax mu di ko def ndax moom daanaka li ci gën a yéeme mooy li mu wax ni moom bokkuñu tarixa waaw moom waa kër Cheikh la te li ci gën a yéeme mooy soxnaam léeg-léeg daf ma koy wax muy soxna Mami Jaxate léeg-léeg daf naan ma ana sa waaj yi waaw nga xam ne daanaka bu ñu toogee lañuy waxtaanee yàlla nee na saabaay nee na nangam moom xam nga moom waxi waaw mami moom waaw mami moom tubaarkàlla mel na aw gajaga la waaw waaye nag mère aw gajaga ñëpp ko am de ndax si Moussa nii am na lu ngeen dee ñaar waaw ah baax na tabaarakallaa waaye daal wax dëgg yàlla waa kër Mayib Diouf ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay waaw ndax ñoom itam andi nañ fa ay taraanga yu bare bari ñu fi andi ay xéewal ak i taraanga bari na bari boo xam ne maanaam bu ma fi toogee di ko lim waaye sëñ bi maa ngi jéggulu ci magum taalibe mii muy sëñ Mourou Mamoun Diop sëñ Mourou Mamoun Dieng nga xam ne ku ko xam ne ci sëñ Tuubaa rek la nekkal di jàng xasida di roy bàyyi xaari sëy man ko lool masha Allah moom nag yàlla dafa dogal gis ngeen ko nii dafa amewoon tawat waaye gis ngeen ko teewut fu mu dégg ñuy defal Serigne Touba dana kot-koti ba egsi ngir Serigne Touba waaw moo tax nag ma bëggoon ñu teral ma ko ngir jëmmi Serigne Touba kenn ko ci ne loo man ngay jox ko ngir Serigne Touba ndax kat wóor na ma ne lu ko waay jox wóor na ma ne teg nga ko ci barab boo xam ne yàlla dana la ci fay
loolu moom amati lu may sikki sàkka ndax lu waay man na ma ko joxal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa jërëjëf monsieur le maire moom jërëjëf jox ko joxal ko monsieur le maire joxal waaw waaye dama bëgg nga teg ko ci loxoom rek moom waaw teg ko ci loxoom ba noppi waaw waaye daal ñii sëñ Mbuub Mouhamed Mbuub alxuraan ji jërëjëf léegi nag ñi nga xam ne bu ma sañoon discours bi may def dana gudd koo xam ne bu ma sañoon discours bi dana gudd koo xam ne wala boog dinaa ci wax yu am njariñ yoo xam ne waaye jataay bi yàgg na yàgg koo xam ne boo fi téyewaatee nit ñi rek da ngay mujj daanaka jëf yi day mujj nekk lor waaye fi may jeexale rek mooy maanaam sama soxna faaw ma sant bu gërëm ko nag sëñ Moussa Ndar waaw bu baax waaw bokkam itam dañ fay nekk ci ñu soxna Ndeye Fall ñu jaay moo fi jiitu suñu Fallu Fall ñu bari ñu ngi fi waaye maanaam soxna Mam Binta Samb ak soxna Daba Sall ak soxna xam naa ak soxna Xadi Jëto Xulle mi nga xam ne sama mag la di sunu xarit bi koo xam ne kunu fonk la waaw moom itam ak mbooleem yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye daal ngeen xam ne daal sëñ Modou Mamoun dama bëgg mbooleem ku ne ci baas bii tolloon ci baas bii ginnaaw bu ñu noppee nga ñaan ci barkeb xaside yi ñëpp fekke leen loolu moom yow laa ko gis bu kenn manqué yàlla daal malakul mawti daal moom ñi nekk ci baas bi moom ku ci naroon a dem moom na doon yeneen i at waaye at mii moom ku ci dem loolu sas naa la ko ci barkeb xaside yi te xaside yi mën na ko waaw waa kay léegi bu ko defee nag la ca des sëñ Modou mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi moom mooy ñaan ñu tëj jataay bi ba déwén ak jàmm waaye daal ngeen xam ne ñun sant nañ gërëm nañ presse bi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom itam muy presse yi muy Touba Afia Vision ak Mbambilor Actu ak RTS bi nga xam ne moom itam ñu ngi fi ànd ak ñoom bis bi ñoom itam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm mboolem koo xam ne rek ànd na ci bis bi moom fàttewuñ kenn waaw ñun ñëpp ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm moom bu ko defee it ñu xam ne njaboot gi nga xam ne ñooy suñu njaboot muy waa daara Ahbabul Afia yi ñoom fàttewuñ leen ndax ñoom dañ leen ñaanal waaye ñun kenn du leen sant dañ leen ñaanal rek waaw ak seen magi taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen àndal ndax yéene dafa tax loolu waajuru sëñ Moustapha bi daana ko wax sëñ Moustapha yéene dafa tax lool waaw waaye ñi kenn ku ci ne li la fi indi xam nga ko xam naa ko seet na ak yow loo xam ne xam nga ko xam naa ko te loolu mooy li ci am solo te suñu gan ñi comme dañ fay yàgg te bëgg a yeew te gan nag des ko war a teral waaye jàpp naa ne it mel na ne gan ci kaw gan la ñun bu fekkee ay gan lañ ci yéen itam waaye yéen itam day mel ne gan ñi yéen lañ ñëwal waaw kenn ku ci ne daal ñu ngi ñaan suñu borom bu sëñ Modou di ñaan kenn ku ne li nga bëgg fas ko insha allahu taala ñu ngi ñaan lu fekkee déwén ak jàmm ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon nag ñëpp teew la sëñ Modou Mamoun Dione day ñaan bi ko sëñ bi digal rek ba pare sëñ Modou ñaan bu ko defee sëñ Modou Mamoun Dione mu ne nga fas ñaan googu mu ne déwén nee na mbokk taalibe yëpp bu teewal nañ ko gannaaw la ñu xool lu foofa insha allah doo ko yeewee kon bismillah fu waay toll rek ñaan gi moom ay bay ci xasida lay doon waaye maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba li Serigne Touba wax ci xasida yi ne ay soxore at aw kutibat aw nusra ilayha ilal jannati lati wa'ida al muttaqun maa ngi ñaan ci barke ku dégg sama kàddu rek da doon sa pajuk aajo àdduna ak alaaxira
waaye nga doon sa garanti sa dund fii ba déwén. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما صدقهم فإن إليه بالمناجات وبقى خيدي عليك سعيد الكرام ويدعو بعملا خير المرام أبديتي مخجلة كل ميت كان من عيسان وغساه ميت ما توجه نصير له بلا إله إلا الله اليمن واليسر وخير سددي في خير ذكر قد أتى بالمدد خفاق كل ذكر ذكر العادي المعرف المكرم المتعد فاز زيد بالقرآن مددي نهجان معيدين خير سددي على رأي من من الرحمن المؤمن وعين المنان يكفي البراء وجملة الوباء وسوء الأعداء كل داء في البراء وجملة الوباء وسوء الأعداء كل داء loolu ngeen def sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp bu ko defee bu mu paree rek ñi mën a àgg ca daara bi ñëw ba xewlu bismillah ñoo leen amin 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 Mbacke amin amin Mbacke amin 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 ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin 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 Amin, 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 amin. Amin, amin. You can do it.